5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar lu ñaaw lool lañu gisati ci Sénégal mu di Wally Seck mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci Sénégal mu nekk artiste boo xam ne bu ñu ràññee la lool ci Sénégal ñu nemmeeku ay mbir yu day war a jamono ji nag foo dugg rek yaa ngi gis image yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy partagé mu nekk image yu ñaaw lool ci Sénégal ginnaaw po soirée boo xam ne doon na ko amal foofee ca King Fahd Palace mu nekk ay mbir yu day war yoo xam ne jamono ji daal Sénégal yi ñu ngi koy ñaawlu ak di ko naqarlu mu di ay mbir yoo xam ne yu day waar la mu di ay colon yoo xam ne ñu ngi koy col ña nga xam ne ñoo nekkoon ca soirée boobee nag nekk foofee ca King Fahd Palace sol fa lu bon loo xam ne kenn mës koo gis ci Sénégal ñi nga xam ne nag jamono ji ñoo di Sénégalais yi ñu ngi mere Wally Seck lool mi nga xam ne daal jamono ji daal ku nekk yaa nga yëy di yàbbi ci loolee di wax ne daal Wally Seck daal li muy def jaaduwul benn yoon mu nekk image yoo xam ne nag ñaaw na lool ci réewum Sénégal ñuy wax ne réew mi nag ay kilifa diina ñoo fi nekk ñu fi gis yi la image loolu nag nekk na loo xam ne daal kenn du ko rafetlu benn yoon am sax ñuy wax ne ana waa Jamra fu ñu nekk Mame Makhtar Gueye na génn addu wax ci li nga xam ne suñu ko seetaane dana ëppi loxo mu di rek Wally Seck mi nga xam ne doon na amal ab soirée fa fecc King Fahd Palace ñu gis image yoo xam ne yu ñaaw la lool fa fecc King Fahd Palace mu di ay sol yoo xam ne ñu ngi ko fay sol mu nekk ay solin yu ñaaw yoo xam ne ñu ngi ko fay sol yoo xam ne kenn mësul gis image yi ci Sénégal mu nekk loo xam ne nag Sénégal yi bëri jamono ji moom la ñuy naqarlu di wax ne Wally Seck daal dafa yàpp Sénégal yi voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.